sëñ Abdou Lahad wolof Njaay nee na kuy matu tël ta xëccoog ay wolof Njaay nee na waaw kuy matu tël ta xëccoog ay jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour xalif général de Tidiane ñaanal Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di nuyu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ci Touba di léegi Serigne Khalid Mbacké ibn Maam Thierno Birahima ma ngi ci Daaru Muxti ñu ngi koy nuyu baax di nuyu soxna Maam Fatou Soxna mi ngi fii ci kër Serigne Takko mbokki ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar buñu ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ni nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi asalaamaaleykum waaw kay salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Baye Bolle maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo sëñ Abdou Lahad maa ngi lay fay di la ñaanal fan nu gudd ak wér yàlla na ko suñu borom boole sëñ Abdou Lahad yàlla na ñëpp am jàmm allahumma amin barke soxna Maam Boussa Tamba maa saara ñëpp dàmbalee sama saar sëñ Mamour Mbacké moom sëñ Modou Boussa Ali sama sëriñ yàlla na fi yàgg te wér ku ko wax yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg lool barke soxna Ami Dee Ndey saar sëñ Ablaye Touré sëñ Thierno Sow maa saare Baye Sarr da magum Kajoor Sidna Ousmane Gaye Baye ma Njaay maa saare sëñ Lamp Jenn xaritu mag ñi di saare sëñ Fallou Boussa sama sëriñ sama xarit maa ngi saare sëñ Cheikh Gayri Diall imam Bey duma ko fàtte borom xam-xam bu rafet bi maa ngi koy siyaare di siyaare mboolem kuy déglu rajo bi rek maa ngi lay siyaare sëñ Abdou Lahad wolof Njaay nee na kuy matu tël ta xëccoog ay wolof Njaay nee na waaw kuy matu tël ta xëccoog ay jërëjëf waaw maa ngi siyaare ñëpp maa ngi siyaare soxna Booba Caam ak soxna Ndey Juuf ak mboolem kuy déglu rajo rek Fari Jooba ngi lay nuyu di la siyaare nuyul ma ko lu bari sëñ Abdou Lahad yal na nu yandoo jàmm fanaanoo ko barke sëñ Fall amiin barke sëriñ Moustapha Mbaye Sam jërëjëf ñi ngi koy sant bu baax sëriñ Bolle Mbaye moo joxe kàddu tey gi mu ne kuy matu tël ta xëccoog ay waaw kay kuy matu tël ta xëccoog ay ñi ngi koy nuyu baax di nuyu Baye Sadda Dieng ma nga ca Madiana ñu ngi koy nuyu ak Baye Sayer Touré ci Touba Tindo di ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Serigne Daali Ndiaye fii ci Ndam ak waa groupe waxi wolof ba ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak imam bi ma nga ca Gossas kon ñu ànd ak yéen ci 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM tey Baye Bolle Mbaye moo joxe kàddu gi mu ne kuy matu tël ta xëccoog ay gëléem gi sukkal nay ngaax waaye ragal ok ñu ànd ak yéen kon ci 33 976 09 09 ñu jël mbokk moomu salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah Baye Lahad ñoo ngi lay nuyu ñu ngi lay fay baax jëng ci nuyu waa Madiana 1 ba 6 ñun ñëpp Madiana 1 ba Madiana 6 ñoo ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu ngi lay nuyu nag di la siyaare géej ga dégg ak suñ mbokk yëpp Baye Bolle wax na baatu wolof wala wax dëgg kuy matu tël sa xëccoog ay ku ko tël tëlu ko ku ko tël ku ne tëloo ko kaw kenn ku nekk saw manin buñ la fekke bàyyi la ca day nag baat boo xam ne yaatu na nga xam ni li mu làmboo bari na lool waaye boo ko seetee nag ci ñi nga xam ne dañuy bëgg kujje dafa am lu jar wujje ak lu jar wujje kujje léegi ni ñu koy defe daa wuuteeg na ko mag ñi daa defee moom nañu daa wujjee parce que yéene ndaa yi ci kër gi nga duy ko ba mu fees ku ñëw am ndox parce que yéene boo dee wol sag wol da nga ko wol ba mu nga xam ni aw na yoon wóor wa nga xam ni moo cay des nga jox ko sa màggati yoor yoon léegi soo ne ay sa xel de dem ci wujju ak wujje ma bëggoon laaj ba xam ñaar yi lu leen wutale ak benn bu ci ne mooy lan laaj nga lu mat a laaj wujji ak wujje ña bokk kër ga te buñ ko ne ña bokk kër ga nag waaye léegi dañuy wax ña bokk ak jëkkër ña bokk jëkkër mooy jey sëy te bokk jëkkër bokk kër gi bokk dëkk bi loolu mooy wujju wala wujje loolu mooy wujje loolu mooy wujje loolooy wujje wujje nag
mooy ki nga xam ni ñëw moo njëkk ci kër gi ña ko fekk bëgg a mel ni moom wala ñu bëgg koo gën ñooñu ñoo mujjee ak baax waaye xaaral day safaanu Baye baax Sadda taxawal maam daf ma xaw a desee leer tuuti. waaw kay sëy ci jeeg ba nga xam moo njëkk ci kër gi sëy ci kañu ko andil nga xam ni mooy wujjam loolu mooy wujju. loolooy wujj waaw kay kon wujj mooy ñi fekkante foofu rek. ña fekkante ci kër ga ka fa njëkk ak ka ca topp wujj nag ak mooy lan ñeneen ña ca topp wujj mooy lan. wujje gën a nangoo def lu baax la ka la fa jiitu di def nga bëgg koo téese kaw léegi nag nit ñi kon lan moo tax yenn saa yi bu nit dee def lu xaw a kii ñaan da nga mën a wujje. waaw ka nga xam ne day def safaan ba nag taxul ñuy wax wujje kooku day yàq kër ndax ña nga xam ne mooy ñu baax ña doon wujje ca démb mu ni bu fekkente ni dem naa ca kër ga fas naa yéene am fa ab jant yi daa man de xam naa ne suñ ma gisoo ba am jant dinaa fas yéene am weer kii xam nga ne ñooñu ña ngay defar àdduna ña ngay defar réew ma kii ne fexe naa fa am Firawna kii ne fexe naa fa am Namruus. waxati nga lii yépp nag léegi. waaw ñoom ñaare damaa gis boo leen di wax ñaar yooyu. waaw sa gimiñ gi tuñ yi duñ laalante. waxal wujju ak wujje ba xam. wujje moom boo ko tuñ yi du laalante. lu tax du laalante. waxal. waaw baax man kay dama ko essayé yoon wax ko waaye laalante wax naa wujje mais sama gimiñ gi daal tuñ yi duñ laalante. moom ngay koo ci ñu wujj noonu mu ne wujjeeg fas yéene woon ginnaaw wujj wa. léegi nii nit ñu bari waxuma ñëpp nag nit ñu bari bañ a wujj. ndax bu njëkk ba noonu bañ a woon nañ ko ko. déedéet. booba liggéey bi daa bari léegi ku ñëw dee jàppale nga sant ko. da nga ko yàkkamte sax. moom. boobu de xanaa wujj dawul yàq. boobu wujj lay defar ndax li tax borom kër daa am ñeenti soxna. liggéey bu bari ba ca kër ga ak bëgg kenn ku ne jàpp ñuy defar kër ga. waaw xam naa looloo ko waraloon. comme baat dafa yaatu naa bàyyi ñeneen ñi xam naa ñoom imaam beeg ñooñu dañ ci bëgg a leeral léegi kon naa la bàyyi nga tàggatoo keneen ñëw. kon nuyu naa ñëpp tàmbali sama nuyoo ci imaam Bey moomu ginnaaw ba ma siyaare nag sëñ Lamp Dieng moom sëñ Naar Dieng ak njabootam di siyaare Lamp Diop ak Sidi Fall di siyaare nag bàyyi boole mi nga xam moo joxe baat bi di ko doole ñaanal wante wuñ sëñ Mandiaye Ndiaye ak président Ousmane Gaye noo ngi siyaare nag ki nga xam ne moom mooy jawriñi Njaane di xalifa ba nga xam ne mooy suñu lépp noo ngi koy doole ñaanal bàggalu jàmm di nuyu ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Thiam ca Mbërëb ak bokk Kajoor yëpp nuyu naa ñëpp di siyaar ñëpp di jéglu ñëpp ak nag ku ma liw rek xel mooy fat waaye ñëpp rek yéene naa leen jàmm jërëjëf jërëjëf Baye Sadda la ñu ngi koy sant bu baax ñu jëlaat keneen ba tey mu ne kuy mattu tël ta xëccoog ay kuy mattu tël ta xëccoog ay salaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax ñu ngi lay nuyu. naxnu ko saalika mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw koy tur ak fay wootee. maa ngi woote ci ginnaaw Daaru Muxti Tawfeex. ñu ngi nii waa Daaru Muxti Tawfeex sëñ Xaalit ak ñëpp. ñu ngi lay fay seen tur ñoom ñëpp. ak sa bismillah yow la ñuy déglu. alhamdulilah. mu mel ne dégg nga baat bi. ma ne mu mel ne dégg nga baat bi. waaw dégg naa baat bi waaw. aywa kon sa xalaat dañuy teewlu. waaye ba ma ko fàttalee ma jël nag. dafa wax ne. kuy matu. tël ta xëccoog ay. kuy matu tël ta xëccoog ay. waaw gannaaw rek yëpp laaj ndax da nga lekk mbool. da ko tal. waaw kuy matu. tël ta xëccoog ay mooy ku sit bi njàmbataan rek. xëccoo mooy lan. xëccoo mooy lan xëccoo. maanaam xëccoo. xëccoo. waaw. xëccoo de moom mooy xëccoo rek daanaka da nga koo firi. jàpp naa xëcc nga jàpp xëcc. wala ma koy xëccoo ci wax. wala lu ñuy xëccoo ci jëf. waaw xam nga xëccoo moom dafa yaatu ndax mën nañu daje ci tool sëñ bay liggéey sax. ma bëgg laa gën a jàmbaare maa ngi xëcc ngir ëppale la.
xam ne day mel ne rawante. waaw rawante waaw day daal di ñibbi ci rawante. jërëjëf. waaw. leer na nuyu waa ginnaaw Daaru Muxti yëpp. waaw bu ëllëgee nga indi waxal ma gars yi laajal ma ne ñànk tag moo gën ñàkk a taaj waaye nañuy góorgóorluwaat bu baax. yaa kay incha allah ñànk tàng baax na ñu ngi lay sant bu baax di nuyu waa Daaru Muxti sëriñ Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbacke moom itam ñu ngi koy nuyu mi ngi fii ci Touba Ndindi ak Baye Cheikh Gaye Rijal góor yàlla Baye ma Ndiaye it maa ngi koy nuyu bu baax ak Baye sëñ Aliou Sow ca Baxdaat Baye am liggéey sopp xaalim it ñu ngi koy nuyu baax ak Baye Aliou Samb ca Alié ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu kon ñu jëlaat keneen ci 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM mu ne kuy matu tëlta xëccoog ay waaw kuy matu tëlta xëccoog ay soxna Binte Kase mi ngi fii ci Mbàkke ñu ngi koy nuyu baax ak Adama Fall ñoom ak sëriñ mag Kandi Ndiaye ca Touba Thiey ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu nag di nuyu sëriñ Daali Ndiaye moom itam mi ngi fii ci Ndaam ak Baye Bolle mi nga xam ne tey moo joxe kàddu gi nag tegaatuñ ko dee damay bañ gars yi dañu gis jëngal bu njëkk bi yàgg lool ñu naan xanaa dañoo tegaat émission bi déedéet tey tegaatuñ ko dañoo ko yoon def émission rek moo tax ñu tegaat loolu te heure communiqué bi dafa gaaw a jeex kon ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci ndaam it ñu ngi leen nuyu baax ko ci mel Omar Fall Malouru UCAB kon 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci ndaam mu ne koy matu tël te xëccoog ay mat na bàyyi cib réew. Olof Njaay dafa wax ne. sayu matt boo xamoon fa muy mujj bu rombee ab doom da koy sukkal. dégg nga Wolof Njaay di wax ni. talaax bukki bët bunt bant luqi bëtam. ngaaxi tukkal kenn du ko perngalal mboccoor. Wolof Njaay da ne jaay ne gàmb loxo du ko génne. yar sab xottiku guddal sa wëñ la. Wolof Njaay dafa ne. sëf bu dëkkee loxo jëp jëp. boo bëggee xam porox ndoll laaj ko sa ndax ma ca yàgg a jaar. Wolof Njaay day wax ne ñabub àddina du të jërul yoonu torboo àttanu. ku nu rafaatale jàkka faat waxtu waru la. Wolof Njaay dafa wax ni ku njurug sa borom kër yekk sa doom. Wolof Njaay dafa wax ne xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seelu yëgu ko. waxi wolof. xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seelu yëgu ko. Wolof Njaay dani déggu poot ñàkk xam yaa cay naan. photo tàggalul mbaam ak nopp yo. jatan doo fóot fóot mu xeeñ mbeex. gëléem de sukkal nay ngaax waaye ragalu ko. benn ab nen mëneesu ci amu pëdd am cib cuuj. waaw Wolof Njaay dani nga sumpuloo bu la ci yoree goj dangaa weesu reen ba. waaw Wolof Njaay nee na daan bu naqaree gunge du ko defar. Wolof Njaay nee na deretu bopp du mooy mbagu borom. Wolof Njaay day faral di wax garabug àddina. salaamaaleykum. waaw kay ku waxtu rek fay wootee. Mor Sarr sama donga nga. lay tey nga xam ne maa watub sëriñ. dinaa la yan ba nga diis. ah yow kay li nga jébbalu kay lim la yan am naa ko attan du ma ko attan kay du leen teqale. yow kay xam nga li nga war a njëkk a xam. mooy naa lijjantil sa yoonu njub ak sa këru àjjana waaye yow moom li ma lay teg fii naa la ko teg ba nga xam ne li ma la ko tegal li ma teg jar na ko. moom day dama la koy sax sa bëccëg bi ne genn ak ganaar. man ku ne la man damay lekk àllu sàcc. lu tax nga jébbalu ci man xanaa doyuma la. déggu li ñu wax taalibe ak sëriñ dafa mel ne ndoxum biteel bu yokkoo ma xam ko bu wàññi ko ma xam ko. kon yow daal da ngay jébbalu ci nit ba noppi di sikki sàkk naan kii xam naa xamut ak man naa mënut. waaw kay léegi li tax nga doy ma kay ba jébbalu ci man moo tax ma bëgg laa xamale man itam war naa am matuk sëkk nag yow it xam ci li nga ne ci loolu lu bari nag bu ma xamul lépp it xam ci lu bari. boo fi indee ginaar gu léwut itam bu ma ko ŋàbbee. bu fekkee mat naa li ma doon laa la wax de te man xam nga ne li tax tànn mu jébbalu ma moom xam nga ko. yow tànnoo ma xanaa. man nga yaakaar loolu fekk ñoom lañ xam xamoo ko de. léeg-léeg nga jox nit ginaar di dem daa koy wàcc mu dem tinki ko mu dem. waaye wuy ma. waaye est-ce que yéen ñi jàng
fa mu ko lijjantee yow mi nekkul sëriñam moom fa mu ko lijjantee est-ce que jar na lijjante yow fexeel xam ni mu ñëwee ci yow rek. ah yow de da nga xam ni ñuy ji moom kalaa ko jox daal jot na rek waaye lii dinaa daal sëñ Ceerno suñ bëri daan na wax ne. ñu jigéen si sukk jox la million addi yi. defaat ko nga ne ku mu di saare la xam nga ne waxoo lu nekk ne leer na ci yàlla bu ko defee yetti yoon dana di def naa dara ci béréb. ndax nee na addi bi sakkan moom ñaare du ànd ak tege ci yoon. nee na bu la ko nit joxee yaar yoon ba yetteel ko nga ne ku mu di saare nga ne di yëg ne ëpp ko wax nga ko loolu doy na waar de ndax bu yàggee ne di def naa dara ci béréb bi. dégg naa li nga wax yàlla da nga bëgg wax ne kon ñi joxe ay millions addee daal ñoom seen i millions jar naa xool loolu nga bëgg a wax yow loolu nga fi wax de. diglu leen ma yéen ñu joxe addee yéen laay waxal diglu leen ki yéen lay waxal. waaw léegi ñu dem ci baat bi ñu dem ci baat ba noppi yow sa kër ba amoon gars yi dañu fa ñëw. buñ ko toppee te xam ne mën naa liggéey ci de. ñëwal léegi dégg nga baat bi. léegi baat bi dégg naa ko moom. léegi tey koy mat telte wujji. waaw loolu moom ndax nit ki moom lu muy def fu ne ak taa tax mu def ko ndax fii mu ne man nii di wax ak yow su ma ko tuutoon du ma la woo sama xel ne na ci yow looloo ndax fan yëpp wuti ma dégg ma sax rajo bi ñuy waaye su ma ko tuutoon du ma la mën a woo kon ak xel mooy tax nit mën dara. nga ne fan yi déggoo rajo bi riir. waaw yal na nu yàlla mayal tel kon. bu ji nag moom dafa yaatu ndax ne bëri na sax góor gi de dañu yaa mën a wujji yaa ngi toppandoo waaye nag wujji leen su ne boo gisee ñuy bari wujji wujji woo ñuy bañ nit ki doo bu fekkee muy góor sax lu ngeen wujji ndax nga nit ki bu fekkoon da nga ko fekk liggéey mbàcc tool mbàcc lu mën doon mu man la ci fuuf te bëggoo mu man la rek da nga koy dal di bëgg a faju xeex te nit ndax nit bëgg ko man te na bañ daa jënd surga yi da nga am surga boo xam ne bi benn surga bëgg ko ndax day doon jàmbaar lool su ko dee surga yëf yëpp duñ ko bëgg loolu moo war a ujji boo déggee ñoom kujje fi mu ne kenn bañu kenn waaye ku la man ko ne rek du la neex xamal ku la gën ko ne du la neex bu ko dee nag mooy war a sajju xel googa te fekk nag la yàlla dogal moom mënuy dara ak li ñu góorgóorlu ndax jàmbaar ñoo gis mbaa ku baax ku ne nag da ngaa sonn buy bëgg a dee ndax koo dégg ñu ne moo baax xamal ne dee na ndax nangu na lu bëri lu bëri mën a gànt mu nangu ko kon baax nangu njàmbaar yi nangu ndax noonu la njàmbaar yi mel ñoo ngi saaral bu baax a baax sama sëñ ba sëñ Cheikh Mbacke Lo ak Alaaji Alassane Salam Mbacke maa ngi siyaare sëñ Daam Kanam Ndoyeen di siyaare Ousmane ci la moom kii da yëbal ci ñu tudd rek moom ñànk ci leen daal sant la ñaan ne mu la ñaan fu ma toll maa ngi siyaare Mor Samb Diop di siyaare bokk tal yëpp sëñ Mamadou Niang bokk ji ak Baye Kañ bi ak Baye Seck ñu ngi lay siyaare noonu bu baax a baax ak bu Sall Baye Sall Moustapha Sall ak Gouda Seck ñoom ñëpp ñu ngi lay ñaanal daal waa tey jii Baye Wade bi seen émission bi daal neex na la lool ak Amar Wade bi nga xëy bàyyi ma woon tey fii ñu ngi lay siyaare di la ñaan bu baax yal na yàlla dolli jàmm wasalaam jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Mor Wade Serigne nan Wade Serigne Mor Sarr waa kay Serigne Mor Sarr ci pencum Baye Wade kon ñu ngi lay sant ñu jëlaat keneen ba tey ci 33 976 09 09 kuy matu tëlta xëccoog ay waaw mu ne kuy matu tëlta xëccoog ay ñëwaan naa di fentaadu way salaamaaleykum wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu si Abdoulaye maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm ñi ngi lay fay di la ziare bu baax ana waa Daaru Xudus ñëpp a ngi fi di la nuyu te di la ñaanal jàmm Abdoulaye yàlla ñëpp am jàmm amiin yaa rabbal alamin waaye si Abdoulaye kàddu gi dafa yaatu de te ari fu ñu ko mën a jëm waaye nag ci waxin wi ci matu day daal di dem ca ñi nga xamante ni yàlla da leen a sédd ñuy am doom matu ñaari jigéen moo koy def bu fekkente ne dañ caa boole dalu to xëccoog ay day daal di dem ci suñu bokk jigéen yi nga xam ne dañuy sëy kon wàllu sëy bi da ciy ñëw ay gi ak ayloo ñaari yooyu yi dañ ciy suyee lan moo leen wutale wàll si ñoom itam ay ak ayloo waaw
ñaari baat yu bokkut. bokkuñu. ay gi mooy li nga xamante ni ñaari jigéen ñuy sëy ci kër moom la ñu séq muy borom kër gi. borom kër gi la ñuy ayloo. ay gi nag mooy ki nga xamante ni kii moom moomee tey ci néeg ba kooka mooy moomu ay. bu dee ayloo nag ñaari ñi nga xamante ni ñooy bokk ñoom ñaar di sëy ci kër gi ñoo koy seq. maa aaye tey kii ne maa aaye suba. su dogalee nag ki nga xamante ni moo aaye tey ñu dem ba nga xam ne àgg nañ ci waxtu maanaam war a dem ca ay ga lu mel ne loolu yi mat woow yi dikkal ko xam nga ne kooka yàlla dogal na ak ayam moom day fanq damaa yaakaar ne bu fekkente ne am na sago ci loolu ak ayam day daal di fanq boo ko defe naa ne du tala xëccoo ay ga bi foofu lay daal di ñëw ay loo nag wala bu fekkente ne wujje nag moom wujje ci lépp lu baax lu nit di def mënees na ko caa def moom waaw ci lépp lu baax lu nit di def ku ne naan sa morom maa la mën ci lii kan yow am nga wujj ñi nga xamante ni yàlla daa dogal ñoom ñu nekk ci di liggéey dongo yi ci tool bi ñi nekk ci atelier bi di liggéey ñu baax ñi nekk ci kër gi maanaam di liggéeyu kër gi ñooñu ñëpp bokk nañ ci moom wujje kon wujj daal ñaawut wujj moom ñaawut loolu yi nga xamante moom la bàyyi boole jiital moo xëccoo ay yooyu ak di waxante ay ñaaw yooyu moo ci ñaaw waaye wujje moom ayut buñ ko baaxalee ndax dongo yi nga xamante ni yàlla daa dogal ñu nekk ci toolu kilifa gi maanaam takk der bi liggéey bu ñu sañoon ñoom ñëpp dañuy wujje ku ci sañoon rek la ca gën yow yaa ko yóbbu te ku ca baax ku ne itam yaa ngi jéem a wut la ca baax yóbbu ko yow loola mooy wujje bàyyi ñi des ku ne naan sa borom maa la gën a maa lay man loola moom sëñ bi moo koy xam bu ko defee nag ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla nga xam ne ay wujju lañu di wujje ci lu baax loolu ku ne yàlla na nga jël ndam li ñi liggéeyal maam Thierno nag ñi liggéeyal sëñ Tuubaa mooy maam Thierno maam Cheikh Anta nag maam Cheikh Anta mooy sëñ Tuubaa maam Cheikh Issa Diène moom mooy sëñ Tuubaa kon sëñ Tuubaa bari na de wala sëñ Tuubaa yi bari na yow gaa yi ne moom mooy garab gi nga xamante bi moo taxaw yi ñi des ñëpp ay bànqaas lañ yow gaa yi ne sëñ Tuubaa kenn la nga sëñ Tuubaa bari na sëñ Tuubaa mooy garab gi taxaw bànqaas yëpp ay sëñ Tuubaa lañ léegi yow lan nga ci garab gi man ab car nga wala aw xob wala nga xob ya da nga moytu ngelaw ak naaj de sëñ Abdoulaye yàlla na ñëpp am ndam xob yow moom sax yàlla na nga am ndam waaw allahumma amiin waaye na nga moytu xob de ak naaj wi waaw moom de moom jamono yi nu toll ak mbooy yi sax dana ko waddal waaye nag moom kon nag di ñaan rek kon nag wax borom toqal ma ca bu baax a baax rek kon nag wax nga lépp nag ñaanal ñëpp jërëjëf Abdoulaye yàlla na ñëpp am jàmm barke sant nañ ñaanal mag ñi ci xel yu seen lii di ñaanal bu baax suñu Issa Diène di ñaanal bu baax suñu Assane Ka ca Touba Ndil ki soxna Mame Bousso Tamba maa ngi lay ñaanal xanaa suñu lamp jenn nga bëggoon a wax ma ne xanaa suñu lamp jenn nga bëggoon a wax ne suñu naar jenn suñu Issa Diène suñu lamp jenn laaw waaw kay ak waa këram yëpp ak jërëjëf di ñaanal mag ñi ci xel yu seen lii yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye sëñ Abdoulaye waaye ci la dara man day war nga leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax ñaata ay auditeurs lañu te dañ di ay sëriñ xam naa xëy na heure bii day fekk ñu nekk ci liggéey waaye ñi ngi lay fàttali ko baax a baax te di la ñaanal de ku mel ni Cheikh Diagne si la day heure bi ak lu waa ñu liggéey këram ak ña nekk ci la dara man ñëpp day duñ la mas a fàtte benn yoon ñooñu de kuñ fàttewut ko ne bàyyi ba nga xam ne doo fanaan biti ndax ñooñu dégg naa ñoom dañoo am kaaraange de duñ la fàtte benn yoon billaahi saa su ne de ñi ngi lay sant ak di la ñaanal bu baax a baax nag ma leen nuyul man am na ñu sant si la ñu ma bokkaloon di jàng waaw bu ko defee sëñ Mbacke Sylla sëñ As Sylla sëñ Moustapha Sylla na ngeen bàyyi xel ne sëñ Abdoulaye te ngi sàkku ci yéen ak ñaan waaye ñoom kay mën nañu sant Sall rek Sylla ak Sall xanaa sorewuñ araf yi de moom boo ko dee seet daanaka wenn la xanaa ci masque yi la ñuy wutee kon léegi si nañu wax Sall dara man rek wala waaw ba tey jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi lay sant bu baax sëñ Mouhamadou
bëri ca Daaru Xudus lay woote sëñ Mouhamadou Maroon ma nga ca bustaan maa ngi koy nuyu di nuyu waa bustaan yëpp salaamaaleykum salaamaaleykum. Cheikh Abdoulaye Lay Ndar. oh ko kan la. Baye Ndiaye ci Touba Ndiané. maa ngi leen di nuyu. ngi lay jox nuyu Touba Ndiané di leen baal àq di leen baal àq. Cheikh Badar Diané ngi lay nuyu. waaye nag ma ko fayal bu baax. ak mboolem Diané ak sët yeeg asalaamaaleykum bépp ñu ngi lay nuyu. sama sëriñ boobu ñaanal ma ko baax parce que sëñ Bousso Beñang. di la jox nuyu suñu maam Mor suñu Modou Bousso nag Baye booleeg Sina Ousmane Gueye. di la jox nuyu sëñ Aliou Samb ci Ali. waaw di la jox nuyu suñu Bassirou si la moom sëñ Cheikh si la moom sëñ Madina. waaw ñu ngi lay jox nuyu suñu lamp jenn mu baax ma. nee na mi ngi lay ñaanal bu baax di la déglu bu baax mu ngay teewlu bu baax a baax. santal ma ko niin ma ko damaa gëj a tooñ nag yow tey xanaa du ma la tooñ moom yow. yal na yàlla guddal fanam. waaw koy allahumma amiin. sëñ Amadou Bari moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Baye Ma Ndiaye. Baye Sadd nag sunu kilifa bu baax ñu ngi koy nuyu. Baye Ma Ndiaye. baat bi am na solo de sëñ bi. li tax mu am solo mooy loo tëddul xam nga ni tëddoo ko moom. waaw loolu di wér na. loo tëddul tëddoo ko xam nga ni matu moom ku koy dem moom xam nga ne xamoo ko sa bakkan ne ci xool ne moom xam nga tëddoo ay wujje. moo xam ni yow xamoo li nga ne di nga ci génnam déet. yaakaar naa xamoo ko bokkaloon ak ay sax bay wujje. li nga tëddee xool béréb boobu moom sax ay sax moom xamatoo ko ci àdduna. ba di ko xëccoo. ba nit ki lu mu tëdd du ko xëccoo. loolu di wér na. xam naa baat bu am solo la nag ndax nit moom lu mu mën a doon rek bu ngeen ko seet. bu ngeen ko jekkoo rek tey rafetal. loolu yi ñu doon wax wujje nag ak wujje. wujje ak wujj. wujje moom maanaam loo xam ne si bu nit defee di tey bu ëllëgee nga def lii. boo toogoon ceeb it boo ko doon lebi itam bu toogoon ni ginaar boo ko doon lebi di nga togg di nga fexe ba togg ko ni moom. toppandoo. moom daal day lañ naan ko ndowin ma rokkin la ko moom la ñuy def ñoom. loolu mooy wujje. wujje nag moom day ne ci kër gi di ju fi ne ci biir kër ni ko sunu kilifa yi wax Baye Sadd rek. léegi yow jumaa jooju nga nekk am nga fa wujju de. jumaa jooju dégg naa ma ne ndax am nga fa wujju laax jumaa jooju nga nekk. jumaa ji. am naa koy wujj kay ndax moom boo fa néet samay noot rek saa wujj noot. li ko yenn saa yi du bëgg nga génn lu bari da ngay génn boo fa néet mu noot. waaw da ngay faral di génn lu bari nag di ko may mu am kii ayam gën a yaatu da ngay faral di génn lu bari nag del génn lu bari. génn lu bari. waaw di tarda lu bari. génn de moom yàlla moom léeg-léeg daal itti moom xam nga ni. day bari lool. da ngay génn waaye yenn saa moom yàlla rek ko man. del génn yenn saa xam naa nag sama ndongo loolu mu lëjën ko sa teel bi boobu moom xam naa sonal nga ko. moo dikk di jox ma bakkanam ak ruwaam yëpp moo ma ko jox. lay tey mu xam ne jox boobu daal sonal nga ko waaye ba attan nga ko. tey mu xam ne jox na ko soxla. attan nga ko. ñaari moroom nga laaj bëgg a dolli yoo xamante ni. man kay dama doon bëgg a wax li sëñ Baye Jaxate waxoon rek. ay bu ma ko wax sëñ Baye Jaxate kay. balaa kenn tal kenn paasam ba mat ku paasam ba tudd yóbboo du dem. la ilaha illallah. mu ne di wootee ko wér du tax kenn gëm wutal pepp wut ndox te wut nag xorom ku am pepp am ndox ami dëkkandoo. kon de lii xanaa day tontu baytu suñ to am naa waman tawassala bi waasirin wasal waman tawassala bi xakk sin fasal. wutal yàlla wut sa sëriñ wut ngërëm. jërëjëf. maa ngi siyaar suñu jàkkandoo nga nag moom suñu kilifa gi nga xam ne moom mooy suñu école. di suñu lépp nga xam ne dañuy bëgg ci ay kàddoom bu baax a baax. di ko di jàng ci moom. kon Baye Cheikh école la di ko ñaanal fan gudd. jërëjëf yaram barke suñu Mbàkke am na. jërëjëf. waaw sëñ Blaat kontaan nañ ci émission bi lool yal na yàlla guddal saw fan. amiin barke Baye Mor Gueye amiin. xam nga nag loolu ñuy def ab taal. loolu ñuy def ak gilim xam nga ko. lu ñuy def ak giim. ak gilim li ñu koy def ci taal. waaw. xam nga ko. boo ma ko waxee ma dolli ci li ma xamoon wala ma yaakaaroon rek de. soññ. waaw soññ. soññ boo ko nee soññ mu duggaat ca biir. maa ngi la koy def. kon soññ ak sàññ bokkut. maa ngi la koy def ci li ñu jublu. waaw damay bañ a publicité. waaw baax na. waaye wolof la. waaye sax moom xam naa dina xam li ma wax. waaw man de xam naa fàtte naa ko waaye baax na. waaw sëñ Badara nee na loolu ñuy def ci taal ñu ngi la koy def. màggalu sëñ Badara Diané. waaw baax na incha allah su ma jeexalee rek. waaw ajjuma ji itam ubbite bi ajjuma la. wax nga dëgg ajjuma bii di ñëw. ajjuma ji ni jëm bu dëgg si. néegu yàlla bi subhaanahu wa taala. wax dëgg yàlla lu baax moom jër bañ a wax. waaw néegu yàlla yàlla sa borom dooli jàmm. ak sa jërëjëf. sëñ Lamp Jenn yàlla ko yàlla may fan gudd jërëjëf. amiin jërëjëf. ñu ngi koy sant Baye Ma Ndiaye di sëñ Badara Diané moom mu dey jumaam jooju wax nga dëgg asalaamaaleykum wa rahmatullah.
salaamaaleykum. dafa sëriñ. waaw sëñ Pape Ndéna. xam naa nag yow nag xam naa sëriñ boo xam ne sa dama dégg sa taalibe bi léegi am na loo ko ras de. kon am naa ñaari bakkan léegi ñu ma gàll. man lan lay def nag man kooku dem ay ganaar nga ko sax loo ma sax. bëkk néeg ma xool yow bëkk néeg laa la bëgg a def wala bëkkim néeg bi non du ma la def bëkkim néeg da ngay roñ di yóbbu naa def bëkk néeg rek ngay roñ di indi. yow de dinaa la sas baax na mais kontaan naa ci yow. dinaa la sas de waaye li ma lay sas de yow day tàng jër de. day tàng jër. waaw. waaw baax na waaye na nga fexe ma am ajjana rek ajjana moom loo ko jënd jar na ko. ajjana moom bu ci dese dama koy wékk samay kilifa. waaw ba tey rek. waaw samay kilifa laay wékk ajjana ji bu ko defee yow moom sa adduna moom. ma bokk ak yow lu ci baax jox ma. waaw góor waaye mais kontaan naa ci yow. waaw àjjana ji dama ko bàyyi ñoom sëñ Xaalit ak ñoom sëñ Assane Fall ak sëñ Ahmadou Rafahi ñoom ak ay sëñ Tàkkook ay sëñ Buusube ñooñu dama leen di bàyyi ak àjjana ji bu ko defee xanaa bu boobaa dinañu xool yërëm ñu ñoom. walay ndeysaan. waaye adduna loo fi am jox ma. waaw ba tey rek. waaw aywa dégg nga baat bi. kontaan naa dégg naa baat bi nag. mais am na lu bëree bëri nag. mais soo ko xoolee ci jamono ji. comme ni ne kuy matu talul xëccoo ay. mooy jamono ji lépp loo fi xëccoo dañ koo tal rek. te lépp dañ ko fi batamit. soo xoolee tey soo weeree dee. xëccoo too dara weer rek nga bokk. su weeree dee ci yàlla. waaw te tey soo faatoo. su faatoo tamit lépp lu mu doon xëccoo. fi la koy bàyyi talul dara lu muy yóbbu. moo tax xëccoo bi jaru ko fi. ci yàlla. rafetal daal moo gën xëccoo. mais comme xam baat bi soo ko xoolee ci àdduna rek loolu la. waaw ndax tey même tey ñaari jigéen ñu doon ne ñoo bokk borom kër ci war a aaye tey te fekk mu nekk ci matu. ci daanaka xelam nekkatul ci dara lu mooy yal na ko yàlla génne ci li mu nekk. moo tax lépp loo fi xëccoo daa fekk nga tal ko rek. moo tax yal nañu yàlla di defal fekke ak tal rek. tal daal ak am solo. ndax même loo fekkee te taloo ko tamit rek taloo ko. tal bi daal am na solo lool. yal na yàlla defal ñëpp fekke ak tal. allahumma amiin. yal na la yàlla yokk nag ba nga yëg ko. allahumma amiin. ñi bàyyi xel rajo bi ñëpp a kontaan. dama leen a gëj a dégg nag moo tax tey nuru moon na ñëw sax waaye dama leen a gëj a dégg moo tax. voilà dañ fee gëjoon yow tamit. waaw moo tax tey ma ñëw nag. moo tax man toujours sax suba su ma xëyee lam duma daj dara. wallaay. waaye del daj waay. xam naa début nekk rek foofu nekk dinay daj. bul tardeeti rek. waaw kon day. incha allah yal na la yàlla defal weer bi ak kal bi. jërëjëf amiin. ñu ngi koy sant Serigne Pape Ndéné ñu ngi koy jaajëfal ñu jëlaat keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye maa ngi lay nuyu Cheikh Kane ba Taïf. taalibe Sëñ Mbàkke Soxna Lo. ñu ngi leen di siyaar bu baax di siyaare ñëpp rek. ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Daaru Xuddoos. alhamdulilah noo ngi siyaare mag ñett di siyaare waa groupe ba ñëpp. waaw tey de moom xam naa ne dañuy siyaare ka barkeel rek ci baat bi xam naa waaye daal xam naa Cheikh Abdoulaye li muy tekki rek mooy ndox mu sedd moom soof na ku maru. ndox mu sedd. ndox mu sedd. soof na ku maru. xool mu wi baatu olofati rek. ci yàlla. bari waar na lu waaye di kër kër yi Cheikh Abdoulaye ak di ca boddu nit ak di ko xiiroo ko fekk kooka moom soxlawu ko xirab li na la loola. soxlawu ko lool nag mu doon fi ku gànjor yow bëgg di ko xëccoog moom ak di ko ca jéem a bodd ak di ko ca jéem a xaral. fekk moom ni mu ko bañee boo ko xamoon sax doo kii yow maanaam débu la sax koo xam ne jàpp na ne ku kii nga. waaw ndax ñi nga xamante ni bi poñar tiitum adduna mi donte wërsëg la woo xam ne yàlla moo nu ko fi indil moom dong la ñu ne nankatum ne ko kat yi ba taluñ caa boole leen am na ñoo xam ne sebla xanaa xamoo ne kuy dund rek di dund. kuy dund. kuy dund rek di dund. loolu de bëggoon naa nga leeralal ma ko waaw. di dund waaw maanaam yàlla képp ku mu rëyul rek dana la dundal. ci yàlla. te adduna li fi nekk lépp ab jóg la kenn ku nekk mënoo cee weesu lekk ci ba sa biir fees nga regg solu ci ba rafet naan ci ba màndi boo ko defee li ci lépp xool nga ci man ki woomal ak ki woomaluta ci yem dund la bu fi yàlla jóg rek pour ñëpp. ci yàlla. kon nag bu mu la tee
defe nag leneen la nga xam ne moom ci la sa géwénuk ëllëg nekk. kon de xanaa sa wax Sëñ Saliou bi ma xam sa biiru boobu ak sa biiru bàmmeel. waaw kay. bii moom boo ci defee. dina defu yàlla dana fees boo ci defut du fees. waaw bii moom boo ci defee yàlla def ci boo ci defut yàlla def ci yàlla. kon xëccoo gi nga koy xëccoo ak di ca bodd nit ñi. ak di leen ca xatal am na ñoo xam ne xërëb li nañ loola. Cheikh Abdoulaye. hal yastawi lasina yaxlamuuna wa lasina laa yaxlamuun. mooy lan. ñi nga xamante ni bii xam nañ ak ñi xamul du ñu yem mukk. est-ce que ñoom ñoo yem. mukk. laa yastawi alxabisa wa tayibu. du ñam ku baax ku baax. walaw ajabaka kasratal tayibi. illa loolu mooy lan. kasratal xabisi. mooy lan. maanaam lu ñaaw. waaw. ak lu rafetut. ak lu teeyut. ak lu teey. du ñu yem mukk doonte nag yi teeyut dafa gën a bari ci bëti nit ñi waaye du ñu yem mukk am na ñoo xam ne soxla wuñu ko. am na ñoo xam ne milliards yi li muy bari yu xay yi li ñuy bari ñu nga ca seen ruq rek. waaye ñoom la ñu am moo gën ci li ñëpp bi mooy boo ne yàlla. allahuma rek yàlla nangul la. am na ñoo xëy la ñuy kër kër waaye nga toog si barab sol mu boobu su xottiku yor ca reetos mbaamam wala mu yoros mbaaram te tey bu ne yàlla defal nangam ca kattanam yàlla may na ko ca def loolee mu wax ci coobareem moom yàlla ñoom nag ñu rus yàlla ba loolee itam ñu delloo ko cër ba. xanaa kon loo tax xaddis bi di wax ne yàlla de ku sell la te du nangu lu sell. te ñu bari nag fas ñu yéenee sellal waaye fas nañu yéene bari le. waaw. am na yoo xam ne kër ji xew ci jamono daal Cheikh Abdoulaye. am na ñoo xamante ni bi ñoom tëluñu koo xëccoo ñoom ndax am nañ leneen ndax xam nañ ne am na ci kanam tuuti rek luy ñëw loo xam ne ñëpp a cay yem. sëñ boobu bu génn léegi sëñ Babacar Jaxate mu sel ma daana ko wax. lu mu waxoon. waaw daa wax ne ñi lay dawal. di la waxtaanal di sàkku sa mbég boo dee dañuy romb sa xabroo ko dox ci sa kaw. ci yàlla. kon bu mu la te def leen kon ñi lay ëw di la dar di la waxtaanal di la wax ne yow nee na boo dee dañuy romb sa xabroo ko dox ci sa kaw. te nu meloon bu njëkk ba sax léegi la gën a raw ndax. léegi nii moom boo feebaree rek ñu tàmbali laa daw. mu ngoog. kon nag bu dee nu ma ta wax. borom baat bi am wax na baat bu am solo. kuy matu. xëccoowuluk ay comme adduna mi ak jot ci ak yu xay-xay yi am na ñoo xam ne soof na leen moom mi ngi mel ne fi ñoom ndox mu sedd te ñoom maruñu xëccoowuñu ko soxlawuñu ko ku leen cee boot doo leen ca gis kon daal seen borom rek la ñu ne dan fas ko yéenee ak ñoom ñuy xëccoog ay moom ñu bàyyi leen fee ay ga ñoom ba xam daa ñu fegalam jël kon daal ñiy kokkanteek déjjante ak ku ma ko dottin mu rottin la ko ak ku ma ko timbax ma rimbax la ko ñooñu di ko def kon dañ ko tal roppin moom yi ñi ko tal ñoo ko tal waaw léeg-léeg nga déggee ko ku ma ko timbax ma rimbax la ko jamonoy dominante roppinante lañ nekk fii ne ci yàlla waaw wax rek mooy la boo ma ko ciy ma la ko ciy wax nga dëgg de yàlla na suñu borom defal tawfiq sant nañ la bu baax noo ngi sant ñëpp jërëjëf kooku mooy Baye Cheikh Kane ma ngi ca Taïf ñu ngi koy nuyu baax Baye Mor Gueye maa ngi lay nuyu yooyu itam lu bari asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum aleykum salaam kii de soxna suñuy wax soxna Ami Ñang la soxna Ami Ñang di déglu émission bi muy lu am solo mu jaral ma yàq samay nelaw ni ko soxna benn waaye yàqal say nelaw ngay taataan tey déglu ci yàlla suñu borom at yi nag bariwul baat bi day xaw a diis ci man ba du ma mën a tontu waaye jigéen laa dinaa ci jéem a barkeelu tuuti ndax am naa gone ate kon yow la ñuy teewlu jox la nopp yi waaw at yi bariwul dara moo tax xel bi guddul wante xam naa ni ni sëriñ bi génn wax rek ku la ko dëbi yooyu nga roppil la ko soo tekkee ci mët dootoo ko tal kon nan taataan daal ci yëpp soxla suñu daam bii nag digga Ndakaaru moo tax ma xam rajo bii di dikk ci yoon wi daal dikk ba jub su ma jubee Tuubaa rek man damay saasee
sama rajo. di saasa rek ba déglu wax ci rek wax ji am solo lool. waxuma dara ni muy defaree sama journée rek. ndax tey booy déglu waxtaan wi. ñaawteef yi nekkoon ci yow rek day mel ne yàlla da koo raxam. ci yàlla. kon sëñ Abdoulaye ñu ngi lay ñaanal. xam nga nit saa yu taalee rajo wala mu taal télé bi di déglu. wala mu taal portable am. war na ci jële loo xamante ni dina am ci moom lenn lu muy def ci yokkuteem bu ko deful ci àddina itam na ko def ci àllaaxiraam. amee ak sa. ndax ki génn léegi wax na léegi lu ci bëri mooy sa àddina moom boo ko defaree yàlla na ko defar boo ko deful yàlla na ko defal waaye sa bàmmeel ak sa ëllëg nag moom yàlla lay seetaan ak moom. ak sa defe naa loolu nag danoo dal. te bëgg lu gën a yokk ci ak. jëm ci yoon wi nekk rek. moo tax ñu am si ak daara ndaam. daal di koy defar ñëw tu ko si fi altine bële passé. fi ne ñoo ngi fi doog am juróom-ñeenti fan tey ci gën. kon yéen a ngi ndaam léegi waaw. kon soriwul leen dawee Dakar daal ñëw fii dëkk bi. soriwu leen seen rajo kon. ma ne kon soriwu leen seen rajo ak seen école. waaw loolu nag la. waaw loolu la te ñun sëriñ Mourtala Mbacke mu baax ma dafa nekkoon suñu sëriñ. kat maa ngi fàttaliku le 9 octobre 88. moo ñu njëkk a jiite ak Tabaski. ci Amérique. kër gun fa jënd sëriñ Touba. maa ngi koy fàttaliku Tabaski bu njëkk a def. sëriñ Mourtala Mbacke mu baax maa nu jiite. ci yàlla kon tey kon boo dëkkee ndaam wàcc nga. ma ne kon tey boo dikkee fekk si ko ndaam dëkk fi wàcc nga. ma dikk nag ndaam wax kay te buntu bu ndaw ba fa mu jàkkaarloo laa njëkk am daara. yàlla dogal nu jéggi raay bi rek. ma daal di am beneen foofu daal di koy taxawal nag. ci yàlla ci asna fële. léegi nag bi may dikk rek. dem ba jub si Touba rek daal taal rajo bi rek dégg bii. ma topp ko nag waxuma dara teel a yeewu gi mu lay teel a yee rek. ngay def say lawraat. ak boole ko di déglu lu am solo lii. bis bi yëpp lu baax rek nga ciy xalaat. ndax moom ku wax ba génn rek macha allah ñuy wax xam nga ma sama séntu ñoom ñëpp waaye am na ñoo jot a jàpp ku wax ba bàyyi rek. nga gën a am la neex gën a kontaan. kon daal bu ko defee auditeurs yi ñoom dañuy jàpp ne am nañ beneen bu beesaat bu bokk ci ñoom. man de am naa ko wax dëgg yàlla. aywa kon sant nañ la bu baax gërëm la. jërëjëf ñang boole ko tur bi neex na. Salim sëñ Abdoulaye nekkoon suñu sëriñ. sëñ Salim Mbacke si Abdoulaye waaw. waaw. ñu ngi koy nuyu nekkoon suñu sëriñ bu baax ci ñun. waaw loolu nag gën noo neexati ci yëf yi rek. ba daanaka daal man fu 7h moins quart jotee amatuma soxla fenn. jërëjëf noonu la amaguma rajo. ndax sama téléphone laa daan dégloo rajo Dakar. téléphone bi fréquence yi mën a gute ñëw. waaye sama oto laay dem toog. nii wóor na sëñ Bamba ci laa nekk nii ci mbedd bi di ko déglu. ci yàlla. démb moo bëgg a déglu. démb nag yow ñëw leen. waaw démb la ñëw moom sama baay bu baax bi rek. waaw. Alaaji Ablaye ña ngeen fi yéen doon ngeen teg ba nu muy jeexee. Baay Ablaye ñang waaw. kon nga xam ne maa ngi koy déglu. waaw loolu la wér na démb heure bi kay. maay doomu bu jigéen bu njëkk. gën ma caa neexati nag. yaay ab taawam kon. Aminata Ñang laa tudd. léegi la. waaw. yow kay kon ki ci toppoon mu tudd. yow kay kon Papa Ñang la tuddoon. da ngeen nuroo baat sax nee naa lii moom defe naa ni man lañ ko def wala suñu waa kër. da ngeen nuroo baat sax Baay Ablaye ñang xam nga li ñu ko fi teg moom dafa bëri sax. mu ngi noonu nag. démb moom la bi waxtaan ba jeexee ñiy mayee kii rek daal di commencé fekk ko ba muy rajo bi jeex démb. kon xam nga démb amoon na daanaka xanaa yow amoon nga mu gàtt. léegi nag xam nga ne tey ji buñ ne kii kat ci njabootu Baay Ablaye ñang la te ku ne Baay Ablaye ñang xam ne moom xasida yi da ci amoon cër. jeex na xanaa nag lu bon nag di nga ñu may benn kii rek ñu xool tey ji xam nga tey war nga ñoo may benn sikar wala benn. mbokk yi moom dañ bàyyi ba beneen yoon préparé ko rek ngeen di taataan waaye am na solo trop man de bii laa bëggoon nga yëkkatil ma ko rek bii. mi ngi doon de. mi ngi doon de wóor na yàlla. waaw yàlla gën maa neex kon daal li la nit ñi ñaanal ñaan moo mënta yaa baax mënta paase yaa baax. kon ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla yokk kàttan geeg mën gi. amiin ñu yàlla may nu kàttan yu déglu toujours. ak sa allahumma amiin. kon jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi maa ngi nuyu ñëpp ci rajo bi. jërëjëf ñu ngi koy sant foofu la ñu yëkkatee soxna Ami Ñang moom Baye Ablaye Ñang waaw ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal nekk fii ci Ndaam waaw daa mel ne loolu jógee Dakar tuxusee foofu ci Ndaam ñu ngi koy nuyu baax daa mel am na kenn ma yëkkatee ko door yëkkati salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh. al imam ana waa Gossas. Votre correspondant est en communication.
imaam de rëcc na moom laa bëggoon a yëkkatee waaye comme jàppandiwul imaam bi mu nga ca Gossas moom itam moo doon dugg noonu waaye ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal xam nga dañoo gëjoon noonu te émission fan yi moo taxoon waaw bismillah. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw maa ngi siyaare waa rajo bi yëpp. waaw kay tur ak fay wootee. waaw Cheikh Diarra Fall téema maam Cheikh. wax nga dëgg sëñ Cheikh. waaw sama mbokkum ñeñeen moom sama mbokkum jànkat maa ngi koy siyaare bu baax. wax nga dëgg. waaw di sunu rakk. sunu lépp ñoo ngi koy siyaare bu baax. wax dëgg yàlla tukkam bi rafet na lool. wér na. jërëjëf Serigne Cheikh Diarra Fall ñu ngi koy sant bu baax di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi doon bàyyi ko fii ci ndaam ngeen ñu ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall maa ngi nuyu soxna Maam Mbacke Dendey moom Serigne Mahamadou Mourtala Mbacke maa ngi ci Touba Bassin ba soxna Maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fall maa ngi koy nuyu baax Serigne Moustapha Mbackeem Serigne Abdou Lahad maa ngi ca Touba Daaru Minam Serigne Abdou Lahad Mbackeem Serigne Sohibou it maa ngi koy nuyu di nuyu doomam Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abdou Lahad Sohibou di nuyu Serigne Assane Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall ak magam Serigne Sali Fall ak njabootu Serigne Modou Moustapha Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal bu baax Serigne Assane ka ci Touba Ndiliki ñu ngi koy nuyu Serigne Badara Diané maa ngi koy nuyu baax di nuyu waa Touba Ndiané rawatina seen màggal gi waaye rawatina itam jumaa jooju nga xam ne lañ fas yéene ubbi àjjuma mooy jumaay suñu borom subhanahu wa taala gi nga xamante ni ubbi jumaa teewee ca dafa baax waaw dafa baax lool kon ñu ngi sant bu baax di ko ñaanal ñu yegg ci ak jàmm muy àjjuma bu soobee yàlla ak mboolem ñi nga xam ne ñoo tabax néegi yàlla rek war koo intégré ñoom ñëpp nga xam ne yàlla moom ñëpp ko bokk ko tabaxal yàlla ñëpp nga tabaxal kon waa Touba Ndiané ñu ngi leen di ñaanal sëñ Badara yàgg ko tabax yàgg ko ubbi ñi ñu yàgg ko wuy ji sëriñ Tàkko it ñu ngi koy sant bu baax ci école bu mag boobu nga xam ne ma la doon tabax tuddee ko sëñ Mamor Mbacke magam muy lu rëy te rafet loo xamante ni ne moom daanaka ab leçon la boo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel jàng ko mën nañ ko itam di ko bàyyi xel bu baax a baax sëñ Bousso bi nga xam naa kontaan na bu baax a baax ndax mooy xaritu sëñ Tàkko ñoom ñaar sëñ Mourtala Mbacke leen boole kon sëñ Bousso bi yow soxol sedd na xanaa bi sëñ Mamor ñëwee xam naa sëñ Mamor kontaan na waaye yow it kontaan nga de ñi ngi lay sant bu baax sëriñ Bousso bi Mudir Ahmed Samb directeur bu Al Azhar fii ci Ndaam moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di suñ kilifa di suñ lépp Oustaz Mudir maa ngi lay nuyu ak Oustaz Birane Gueye ak Oustaz Balla Mbengue Oustaz Sidi Sissoko journaliste bi ñu ngi lay nuyu bu baax journaliste Palestine bi maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Palestine di ñaanal waa Israël ñaanal waa Israël yàlla bu ñu am ndam aywa waaw waa Palestine laa faral dana ñëpp ñaanal Palestine jàmm yàlla def fa jàmm aywa ñu ngi leen di sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñu doon ànd ak ñun ci seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi doon bàyyi ko fii ci Ndaam yàlla mi borom jàmm tem ko te kum defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf 7h15 ba 8h mat na bàyyi ci réew. Olof Njaay dafa wax